La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki mouride yi mbokki talibé yi ñi ngi leen di nuyu gën gi nuyoo di leen siyaar baax ni mu waree di teewaat ak yéen fii si seen jotaay bi di li si biir liggéey bi tey ñi ngi fii nag si barab boo xamante ni képp koo xamante tàbbi na ci biir liggéey bi fii ngay jàkkaarloo ñu toog fekk ay jëwriñ yoo xamante ni fas yéene nañu waxtaan ak ñoom waaye wàll leen tamit liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey si biir jotaay bi kon ñu ngi feggoog suñu benn jëwriñ gannaaw bi nga nuyoowee ba noppi ñi ngi laajte li nga xamante ni mooy tur bi ak sant bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen di fayab nuyoo man maa ngi tudd Ndiaga Jong dëkk Mbàkke di taalibe Sëriñ Fallilu Fall nangu ndigal fii nag ngeen ñëw ci bërëb bi mooy bërëbu soudeur yi waaw soudeur yi nag bu ñu ko waxee dañ daan def ci liggéeyu njëkk yi lépp loo xam ne ayib na ci matériel bi ñuy liggéeyee dañ ko yóbbu ci atelier yi ci sori di ko fa liggéeyee léegi nag fii dañoo ñëw lépp loo xam ne muy matériel bu ñuy liggéeyee fii ci biir barab bi rek mën naa ne fii ci soudeur yi dañ jokkoo ak ñoom bu dee maçon yi danañ jokkoo ak ñoom bu dee ñey móol danañ jokkoo ak moom bu dee ferrailleur yi danañ jokkoo ak ñoom parce que bu peel amee dëggee wala mu dajjeeku fii lañ koy suudee kon foofa ñoo ñooy gaz ñiy gaz ciment bi bu dee cee ñey móol tamit keesu móol goo xam ne rek dafa dajjeeku fii lañ koy defaree ci soudeur yi fii. am ngeen relation ak ñëpp koor yëpp am ngeen ak ñoom relation li ñu bëgg a laaj ndax nekkul da ngeen di jékki-jékki rek ñu indi leen fii am na fu mbir mi tàmbalee kon bëgg nañ Baye Ndiaga leeral ñu bokk fan la njëkk a tàmbalee di doxal lii nii si biir liggéey bi. waa liggéey bi ñun sunu baay moo ko yoroon sunu baay mooy Majula Jong taalibe Sëriñ Modou Fallou Fall jàpp naa ne bépp taalibe bu mag rek bu jàkkaarloog man moo la tuddee Majula Jong xam nga ko fépp Cheikh Modou Fallou masa liggéeyi rek moom day jël ay jumtuwaayam dem toog bu dee ci wàllu courant tamit bu dul wàllu courant di xel xom tamit day jël ay ëppam ak matériel liggéeyam bépp yóbbu foofa ca liggéey ba loolu daal moo nu indi fii waaw. moo leen indi fii si liggéey bi kon dañuy xaar dugg rek daal di jàll si ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji tamit toog mu daal ñuy fàttali moom turu ak sant bi ak liggéeyam fii nii si mbaar bi. salaamaaleykum sëñ Mbayloo ñu ngi lay siyaar bu baax di la màggal di sant ci liggéey bi ngeen di liggéey nii ak leeral yi tur bi Kilaab Njaay la waaw liggéey bi kat danoo ñëwoon fii bi ñu tàbbee ci liggéey bi ñu ànd ko suñu jëwriñ ñu wax Ndiaga waaw lii moom dañ koo jàngoon ci école yi waaye nag mosuñu cee liggéey waaw gannaaw ga cant gi ñu ci am mooy ban ko njëkkee liggéey mooy dañ ko liggéeyale Sëriñ Tuubaa liggéey bi ñu ko liggéeyale Sëriñ Tuubaa nag moo ñu ci neex ndax jàng dara liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ëpp fay ñii fay ñëpp moo leen dàq fay loolu moom lañ ciy sant bu baax waaw. kon loolu daa nekk loo xamante ni lu ñu war a taxaw seetlu la ndax moom mii kon mën nañu wax ni si jàngum tubaab bi nga jàngee lii nii kon yow ñëwoo nekk figurant rek toog waaye am nga liggéey boo xamante ni yaa ngi ko fi def te loo xamante ne koo jàng ba mokkal ko am say diplôme mën nga ñoo leeral fan nga ko jàngee. waaw soudure métal nag maa ngi ko jàngee Dakar Delafosse maa ngi def formation bu ñuy wax construction métallique waaw foofu laa ko jàngee bi ma ko jàngee nag jàng naa ko ba pare waaye taxul ma liggéey ci ak nasaraan si waaye yàlla bi mu defee nag bi ma ñëwee tàbbee ci liggéey bi ba ma ñëwee ba gis suñu jëwriñ ji si Ndiaga mu def mbaaram ma xam ne kat li ma jàngoon war naa koo mën a pratiquer fii ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa waaw looloo tax nag stage ngay def. waaw mën naa doon stage tamit. yaa ngi jàngee si waaw waaw man tamit am na ci lu bari yoo xam ne si ñoom ñi laa koy gën a xamee ndax ñoom
daanaka liggéey bi ñoom seen métier la ñoom ci leen xëy ci leen gon bu dul liggéey Sëriñ Tuubaa bi sax ñoom moom la ñuy liggéeyal sëriñ bi ci biti waaw. man nag lu weesu lii am na ci beneen liggéey boo xam ne ci laa nekk moo bu weesoo ndigal li ci beneen liggéey laa nekk waaye bu dee fii damay ñëw ànd ko ak ñoom waaw bu ko defee bu ma nekkee ak ñoom sax expérience bi day gën a yokk waaw ndax moom jëwriñ la boo xam ne daanaka liggéey sëriñ li ci ëpp moom ci loxoom la nga koy teg lu mel ni li ñuy liggéey ci kër sëriñ baak fépp rek ci loxoom lañ koy teg kon bu ñu àndee bu ñëwee ba fii tamit moom mu yaatal ñu ànd liggéey bi fii loolu ak cant la waaw ñu ngi ko ci sant bu baax a baax waaw. jërëjëf Kilaab Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu kon Baye Ndiaga daam loo xamante ni waaju ñu ko woon laaj waaye faaw ñu laaj la ko mooy kii nga xamante ni daa jàng nasaraan si wàllum suudee ak yow mi nga xamante ni mën nañu neneen nga ko jàngee ana maanaam relation boobu nan la demee fii. waaw kay foofu dañ sa war a tontu bu baax ndaxte moom tamit dafa ñëw topp sunu gannaaw nga xam ne gën ñoo sawar ci liggéey bi nga xam ne bu ñu xëysee sax dañuy fekk mu génne lépp te da di liggéey moom boo ko bëggee rek mu bëgg la kon na mu ko jànge woon ak ni mu koy tërale sax dañuy am ñun tamit dañuy jàngaat ci moom ndaxte li ñuy wax ne métier moom du mokk bu du set rek da ngay jàngu bind kon moom bu ñëwee boole li mu am ak li ñu am day gën a yaatu sëriñ bay tëddee noonu bu léeg-léeg moo lay yaatalal mel ni mbir am yaatu indi la loo xam ne tamit yow du loo foogoon kon li muy def nii bi mu ñëwee ñun dañ cee gën a gisaat suñu bopp bu baax ak murid yi nga xam ne àjjuma tamit yeneen murid yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Touba ak Mbacké ñoom ñëpp dañuy ñëw teew si ci liggéey bi. loolu tamit bëgg nañ si. waaw waaw kay. ngeen di bokk ak liggéey bi. waaw kay fi mu toll nii fii bu paasee àjjuma ñi ngi ci fekk Kilaab Ndiaye waaye ñi ngi fekk kii nu mu tëddee nekk Mandela Fall mi ngi ci biir magasin bi moom bu fekkee ne man ñun ñaan ñi kenn teewu fi parce que Kilaab tamit am na yeneen liggéey yu muy liggéey ci biir chantier bi léeg-léeg mu dem ci kii bi vivraire bi da koy yore da ci dimbale Baye ma seer léegi bu nekkee foofu tamit am naa leneen lu ma génn naa tamit Mandela Fall dina génne ci magasin bi ñëw relais ñu fii waaye bu dul loolu tamit àjjuma lii nekk soudeur diggante Touba ak Mbacké ñoom ñëpp bu ñëwee fii la ñuy teew si ci fii ci bërëb bi la ñuy teew si su ko defee léeg-léeg ñu fekk fi liggéey yoo xam ne comme li ñu fa nii comme bi ñuy defar été yii nii ak été yeeg yooyu ak kii yi taabal yeeg yooyu moom dañuy ñëw jàppalewaat ñu ci biir liggéey bi kon liggéey bi am na ci lu bëri loo xam ne mën naa bañ a génn biir chantier bi ndaxte ñoom liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor luñ leen ci woo bu doon bunt ak lu mu mën di doon suñu wooyee diggante ouvrier yooyu suñu leen wooyee ci liggéey boobu dañuy ñëw liggéey ko ni mu waree dañuy tëj seen atelier yi ñëw am na ñoo xam ne bu dul àjjuma sax suñu leen wooyee ne liggéey dañ ko am dañuy tëj seen atelier yi ñëw jàppale ñu ci liggéey boobu ba mu sotti ba mel ni sëriñ bi bëgg ñun daal ñooy ñi fi féete mais am na ñeneen ñoo xam ne ñuy pousse suñu gannaaw ñoo xam ne ñu ngi jàppale bu baax waaw. bëgg nañoo xam tamit maanaam naka la relation bi di demee ak yeneen ouvrier yi fi nekk ñi nga xamante ni mooy maçon yi wala mouleur yi wala ferrailleur yi yooyu naka la seen relation di doxee yéen ak ñoom. waaw relation yi ni muy doxee mooy boo demee ci mool yi Baye Thiendou moo fa nekk Baye Thiendou léeg-léeg mu soxla sax keesu mool boo xam ne dañ ko war a fabriquer pour mu bu bees dafay ñëw wax ko sëriñ bi wax ma ko dama Baye Thiendou bëgg na nangami kees yi mool. waaw kees yi fii lañ koy man maa ko fabriqué kees mool yi maa ko fabriqué. loolu tamit mu dox sama diggante ak sëriñ bi nga xam ne sëriñ damay woo ne ma kees mool yi ma wax ko ne ko weñ gi nii lay tëddee baguette nii baguette tamit dañ jënd baguette yi doy def ko ci biir magasin bi xam ne chaque jour bu ñu soxlaa baguette dañuy ñëw rek jël. yaa ngi dégg bu dee ci problème mu gazage bi chaque jour borom peel da ngay gis koo xam ne day dafa peel ba peel bi commencé maax wala mu commencé jeex wala peel ba damm ak yooyu yëpp kooku day waaxoo ca gazage ba rek ñëw taalal peel bi ñu defaraat ko ba mu mel ni mu bëggoon mu doon kon ne dem ci liggéey bi. su dee ci problème mu ferrailleur yi sax ñoom dañuy am borne boo xam ne dafa dajjeeku wala borne ñu bëgg a réglé waat dañuy ñëw jël poste déplacé poste foofu am na courant dañuy déplacé poste bi yóbbu fa. bu dee maçon bi nga xam ne daa nekk ci biir kiyam ci biir gazage ci biir di raax ba turelam damm day waaxu rek seede sax comme benn ngi nii comme bii ni fi doon ki doon raax ba càgg peel bi am ayib turel bi am ayib léegi day ñëw fi rek ñu suudal ko mu defaraat ko mu dem loolu moom noonu lañ koy defee. waaw loolu am na solo lool kon li xam-xam la boo xamante ne nii da ngeen koo jàng ba maîtriser ko ñëw fii di ko liggéeyalee sëriñ bi Kilaab Ndiaye
loolu lan nga siy soññu sa mbokk yi nga xamante ni fi mu ne jàng nañ jàngum nasaraan ba yor seeni diplôme ñii wàllum bâtiment lañ jàng ñii leneen lañ jàng lii la ndax yow lii nga fiy def muy nduroog stage ñoo war nañ ko fee mën a amal. waaw lii moom sëñ Baye lii man damaa jàpp ni ak ndimbal la ndimbalu sëriñ bi la ndax ginnaaw ndimbalu sëriñ bi la ndax ban koy jàng yaakaaroon nañ ni ci ay nasaraan lañ koy jànge lañ koy liggéeyee wala ci feneen waaye nag ak cant lañ ci am ndax ban ko jàngee ban ko njëkkee pratiquer mooy dañ koo pratiquer ci liggéey Serigne Touba bi fii waaw ànd ceeg suñuy jëwriñ ñu ciy gën a wan yoon boo xam ne mën naa am sax ban koy jàng loolu sax xamuñu ko ci woon waaye ñoom ñi nga xam ne ci la ñuy xëy ci la ñuy gont gën nañ ñu cee wan lu bari loo xam ne ni tey bu sama borom defoon ñu génn am ko liggéey feneen tamit day gën a jàppandi suñu liggéey waaye ñu kenn ku nekk nag la nga jàng moom la ca gën soo ko mënoon am mooy liggéey la ko Serigne Touba waaw kenn ku nekk la nga jàng boo ko indi woon fii wane ni lii laa jàng nga ñëw liggéey la ko Serigne Touba fii dana ko barkeel te la nga ci bëgg yëpp di nga ko ci am waaw waaye nag nit mën naa bëgg dara te maanaam sama borom du ko wërsëgale ñu ngi ñaan nag sama borom wërsëgale ko ñëpp rek ba kenn ku nekk la nga jàng yàlla na la sëriñ bi dimbali nàmpatal la ba nga ñëw fii ñaqale ko sëriñ bi fii waaw mu daje cee ngërëm yu bari rek parce que Sëriñ Fallu kon mën nañoo wax ni lay amatut ndax sëñ Njaga Jong mi ku xool li mu wax ak sëñ Kilaab mi nga xamante ni si nasaraan la ko jàngee amul lenn looy lay kon lu la tee ñëw fii waaye dañoo toog ak jëwriñ joo xamante ni tamit daa bokk si liggéey bi ndax si ñiy teew fii la bokk gannaaw bu ñu la laajtee tur wi ak sant wi naka nga lan mooy sa taxawaay fii ci liggéey bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal di tàmbalee ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal sama borom may ko fan wu gudd ànd ak wér di ñaanal sunu jëwriñ ji di sëñ Amdi Modou Mbenda sama borom may ko fan wu gudd ànd ak wér ak ñi nga xam ne ñooy sunuy kilifa di Serigne Fallou ak Cheikh Moustapha Fall di leen ñaanal sama borom may leen fan wu gudd ba li ñu yéene ci liggéey bi ñu am ko niñ ko bëggee te ànd ko ak murid yëpp kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax ni liggéey bi nag ñun dañ koo jàng di soudeur waaw ndax jàng nañ ko at yu bari liggéey nañ ci lu bari ndax liggéey nañ ci entreprise yi njaga mi xam na loolu waaye nag day suñ jëwrin ndax ginnaaw bi ñu jiitee ci liggéey bi ci daayira bi daayira fédération booloo baax bu ne ci diggante Touba Mbacké ci réew bitim réew ak fu ne rek mooy suñ jëwrin gannaaw bi ñëwee fii nag moom it moo xam ne lii sama métier la wax dëgg yàlla mu yaatal ma ci lu bëree bari na loo xam ne su fi newul su ma fi toogee maa Kilaab mii ñoo ko fiy jàppale ba mu ñëw kon métier moom day sunu métier waaye nag comme li sëñ Kalaab wax dañ ciy sant yàlla bu baax ndax comme ñi ngi ciy liggéeyal sëriñ bi ñi ngi ciy sant yàlla waaw ñi ngi sant yàlla bu baax a baax. maanaam tamit bëgg nañ nga dimbali ñu tuuti ci ñi nga xamante ni yor nañ. waaw ñooñu de xanaa moom di leen soññ ci liggéey bi rek ndax sëñ moom kaay leen wuy si june kaay leen jël la ndax sëñ moom bu wootee ba da ngay raxas sa ndab ba mu sell nga ñëw ak yéene ak passeef boo ñëwee sëñ bi defal la ci waaw loolu nag moom laay soññu murid yëpp te xam ni fii moom géejum njariñ la rek sëñ moom daa woote te woote bu ne kaay leen jël la rek kon maa ngi soññu soudeur yi nga xam ne ñoo ne diggante Touba ak Mbacké ñu ñëw fii ci liggéey bi ndax liggéey moom dafa yaatu comme ni ko sëñ Njaga waxee liggéey bi yamul ci ay tureel ndax liggéey bi dafa yaatu parce que boo gisee gabar yi yële nga xam ne moom la ñu def ci miir bi fii lañ ko fabriqué yaa ngi dégg safo yi fii lañ ko fabriqué yaa ngi dégg lu ci bëree bari fii lañ koy fabriqué man mii soudeur laa jàng menuisier métallique jàng naa ko ay at yu bari Njaga mii moom it sunu jëwriñ la lu ci nit di xam rek xam na ko ci kon ñu nit li ñu ñor mooy liggéeyal sëriñ bi ndax bu ñu sañoon fii lépp luñ fiy def murid sëriñ bi rek koy def duñ ko jëggaani fenn ñun ñoo koy liggéeyal sëriñ bi ba mu am ko ni nga ko bëggee ndax loolu mooy suñu ndam waaw ndax damal sëñ bi rek mooy suñu ndam léegi nag ñi ngi woo mbooleem ku ne soudeur diggante Touba ak Mbacké ñi ngi lay tàllal loxo waaw nga ñëw ci liggéey bi ñu liggéey bi ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee waaw ñi ngi jaajëfal ñëpp nag jërëjëf jërëjëf kon ñuy ñëw si Baye Ndiaga rek ndax daa am loo xamante ne dañ ko fee souligner te mën naa wax ni sax man mii xaaruma ko woon muy fabrication bi nga xamante ne dañ ko fiy def
ndax man li ma jàppoon bu ma daan romb rek damay jàpp ni dañuy fekk peel bu damm wala dara ñu ñëw suude ko wala yu demee noonu waaye am na kon ay fabrication yoo xamante ni am na ci. waaw xam nga métier moom boo ko mënee ba di ko def rek lépp day teew si buñ nee bëgg ak sëriñ bi la ñuy dàkk tamit sëriñ bi dañuy dimbale ci lu bëri ba tax na lépp loo xam ne sëriñ bi muy soxla soo nekk fii liggéey bi li ñuy liggéey dañu yore ay atelier yoo xam ne mi ngi si biir dëkk bi bu fekkente ne am nañ liggéey boo xam ne lii liggéeyu atelier bi moo ko war dañuy déplacé ñooña sama biir atelier ñu ñëw teew si fii bokk kook ouvrier yi nga xam ne ñoom itamit ñoom yor nañu seen xam-xam kon fii bu ñu fi taxawee rek maanaam sax borom xam-xam yi rek ñoo fi taxaw apprenti du fi taxaw kon saa yu ñu amee loo xam ne soxla nañ ko dañuy déplacé borom xam-xam yi ñun ñëw seq ko fi kenn ku ne indi sa xam-xam teg ñu bokk liggéeyee ko na mu waree su lu mën di doon rek luñ ci soxla rek am na fi mën nañ ko ni ko ki ñu koy jox ci biti ni mu ko mënee fii mënee na ko noonu te liggéey sëriñ bi rek moo ñu ñor liggéey sëriñ bi rek moo ñu tax a jóg te ñeneen ñi ñu ko seqal ñu nekk ci biti tamit képp koo xam ne woo na la ci liggéey sëriñ bi da ngay sawar ci ne woo nañ la parce que ñun yàlla dañoo dimbale ba nga xam ne comme ni ko sëñ Ibrahima mi waxee ñii ñu seqal liggéey bi am na ñeneen ñoo xam ne ay Modou Gueye Moustapha ñoo ñëpp ñu ngi ci biir teewuñ ci waaye bu ñu jëloon suñu téléphone rek ne leen tey dañoo war a liggéey nangam dañuy daal di tëj seen atelier yi wala ñu bàyyi seen atelier yi daal di ñëw teew si fii ñu bokk liggéey bi liggéey ko ba mu sotti kon bépp murit boo xam ne rek woo ko sëriñ bi la ko sëriñ bi daa soxla nangam loolu moom teew gi fii moom man rek maa ko def waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne li ñu naan peccam liir bu neexee nday jaa tee ca mbagg ya am na ñeneen ñu nekk sama gannaaw ñoo xam ne lu ma soxla ci liggéey bi rek ñooñu laa koy àndal tey sawar ci loolu nag lu ma leen ci woo rek ñu bokkoo ak man. waaye bëgg nañoo xam tamit ngir ñiy seetaan maanaam yan fabrication yan xeetu fabrication ngeen fi faral di defar. waaw fii ma ne la déggal ma ne la ñun liggéey bi yëpp la ñuy liggéey fii nag bu dégg ne li nga fa liggéeyagun ndaxte mooy li fi taxawagun mooy keesu mool yi nee naa la ñun ñoo ko defar yaa dégg muy brique 20 bi 15 bi 12 bi ñetti xeeti brique yooyu ñoo fi nekk kees yëpp man maa ko defar bu ci nekk rek dañ may indil gabarit ne ma gabarit bii laa soxla nangami kees laa ci soxla ma defar ko bon li ci des mooy sercin yi tamit man maa ko defar borodi yi nga gis nii bépp bu ci am ayib rek bi noonu borodi dama ko jëndoon nii Touba mais bu ci nekk man maa ko jëlaat nii jaay renforcer ko ba mu xam ne liggéeyu Baye Fall yi liggéey li ngay jënd fee rek doo ko mën a ñëw utiliser yaa dégg ngay jënd kii bu dee sercin yi ñuy jàppe ci biir sercin yëpp li ci ëpp maa ko defar dents yi sercin yi day yàqu man maa koy defaraat boo demoon sama oto léegi moo wan leen ay dents yi sercin ngi nii yoo xam ne secours la luñ ko def 50 dents yi laa mujj a defar yoo xam ne secours la yii nga gis nii crochet yi étayé léeg-léeg moom boulon yi day gome nga ñëw ñu daggaat ko defaraat ko nga xam ne rek la waat yëpp ba mu woon kii li daal lépp loo xam ne département buy dëngu fi bu dee été yi am na ci yoo xam ne ba ñu leen jëlee Dakar bu ñëwee dañoo gome ñun ñoo ko defaraat ba mu neex ba mën a yéeg bu ci damm ñu suudewaat la département buy liggéey fii rek ñun man maa ngi jokkoo ak moom ku fi ouvrier rek am naa ci yow man ak yow am nañu relation daal bu ñu boole ma ak yow fépp nag muy ministère yeeg ñëpp yëpp koo xam ne sa pince damm na wala na ngay nàmm wala lii nga bëgg da ngay ñëw fii ci mbaar mi ñu defaral la li nga bëgg. kon ñoom ñoo lay sollicité ne la lii voilà waaw kay xalaat ne déedéet ñoom ñooy ñëw ne ma lii laa bëgg waaw ma liggéeyal leen ko man daal damay toog di xaar boo waaxoo ñëw sa pelle nga ne ma pelle bi damaa bëgg nga wàññil ma ko wala damaa bëgg defal ma ko nii la nga bëgg ma defal la ko ni nga ko bëggee nga delluwaat ci biir liggéey waaw matériel yi fii poste lañ fi yore poste soudure bi moo nekk nii sama gannaaw sëriñ bi moo ko jënd mool yi sëriñ bi moo ko jënd te ñaari yooyu rek lañ fi utiliser mool lañ fi utiliser ak poste soudure moom sëriñ bee ko jënd ak marteau yi fi nekk lépp sëriñ bee ko indi liñ fi indi ñun suñuy dëkk yi lañ fi indi ak suñu xam-xam ak leneen loo xam ne lu ñu war a jëndi ko ci biti ñëw indi ko defar ko mu pare waaw loolu daal. jërëjëf Baye Ndiaga dañuy ñëw si Kilab ndax en tant que jeune boo xoolee waxtaan bi ni mu demee mën nañoo wax ni fii formation la yow xam nga luy formation ndax def nga ko lan ngay wax ndaw ñi nga xamante ni fi mu ne xamaguñ sax lii mooy lan ñu nekk ay ndaw bëgg liggéey bi maanaam di ñëw si liggéey bi ndax fii mënees na fee jàngee loo xamante ni mosoo koo xamee.
waaw liggéey sëriñ bi moom nit yàgg naa ñëw ci ndigal di ñëw ba sama borom feeñal la benn métier foofu ndax mën ngaa ñëw di topp nit ci dara ba boo génnee mën nga caa liggéey loo xam ne sa liggéey bopp la doon ndax fii boo gisee maçon yi fii am na ñoo xam ne dañuy yàgg ñëw ci maçon yi di jaxasoo ak ñoom ba dañ ci am xam-xam boo xam ne buñ génnee ci biti mën nañ koo liggéey boo gisee ferrailleurs yi da ngay gis ferrailleurs yoo xam ne dañ yàgg jaxasoo ak ferrailleurs yu mag yi dañuy dem ba ñoom dañuy xam lépp nun koy liggéey kon fii moom maanaam moom boo fi ñëwee da ngay indaale sa ndab rek daal di duy génne boo demee mu jariñ la ndax fii boo fi ñëwee boo fi tegee sa tànk moom lu lay jariñ rek moo fi am waaw fii moom barke moo fi am ak lu lay jariñ ak loo xam ne da lay téel sag ndaw mu jariñ la sag mag waaw ndax fii nag boo doonee tout tànk moom di liggéey sëriñ bi bis boo demee ba doon mag nga koy xam waaw looloo tax nag ñu jël sunu ndaw gi yëpp di ko jaay sëriñ bi ba lu sëñ bi woote rek ñu ñëw ci ànd koog murit yi ndax xam nañ ni loolu moo ñuy may dara ndax ñun danoo dem nañ ba xam ne liggéey sëriñ bi rek moo ñu may dara ndax lépp lu ñu bëgg rek bu ñu ñëwee fii nañ ko am waaw looloo tax nag bu sëñ bi wootee ñu bàyyi lépp rek daal di ñëw ànd koog sëriñ bi ba dégg jaajëfam rek daal di nekkaat ci sunu waaru boo xam ne dañ koy liggéeyal sëriñ bi waaw ñu ngi woo ñëpp nag ndaw woo sunu mbokk taalibe yeeg ñëpp rek nga xamal leen ni fii kat ku fi ñëw moom doo yem ak ku fi ñëwul waaw fii ku fi ñëw doo yem ak ku fi ñëwul kon yàlla na sëriñ bi dimbali ñëpp rek ba ñëw fi ba xam li fi nekk ba jariñu fi barke Sëriñ Fallu. jërëjëf Kilaab jërëjëf Baye Ndiaga xam naa damay ñëw ndax daam kàddu yoo xamante ni mënta ñàkk. waaw murid di dégg ko maanaam muy doon kàddu soññee Kilaab daa mel ne wax na ak ndaw ñi yow ñee mag ñi lan ngay wax ni waaw moom day comme li nga laaj sëñ Kilaab rek ndax fii moom lii ñuy def di maçon ferrailleur soudeur képp ku fi ne te def ci Pastef man nga ko fee mane ndax man mii di wax ak yow tey su ma demoon ci keesu mool gee nga fekk ma fa bari na ñoo xam ne tey su ma tàppee birig dañuy jàpp ne ab mooleur laa waaw dañuy jàpp ni man damay xëy si sànc yi mool te sëñ bi doo nga ma ko def loon nag waaw sëñ bi rek moo móolloo waaye bu ñu demoon ci bàyyi ceendu mais tey bu ma la jàppalee mool ba dóoral la birig da ngay defee ni sama carrière yëpp mool laa ko jàng waaye Pastef rek yaa ngi dégg kon ñi ngi woo ñëpp rek ñoo ànd ak Pastef ñëw ci li sëñ bëgg ndax sëñ moom murid yee ko tay li fii mu ne kon nag murid yëpp dañoo war a am Pastef bàyyi seen lépp ñëw wuy ci sëñ bi ba sëñ bi am li mu bëgg ndax loolu mooy sunu ndam waaw kon nag ñi ngi woo ñëpp rek ci liggéey bi di ci soñ ñëpp képp ku dégg suñu kàddu daal ñu ngi lay woo waaw ñu ngi lay woo ci liggéey bi waaw jërëjëf kon ni ngeen ko déggee noonu te ku def bëggub sëriñ bi suñu borom def sa bëgg Baye Ndiaga xam naa dañ lay jox nga daal di jotale kàddu yu mujj yi waxaaleel murid yi nga xamante ñoom nga bokk ak jotaay bi. waaw non man day fii murid bi daane rek laay sofaat ak li nga wax léegi ne ko def bëgg ak sëriñ bi def sa bëgg ñun de ñi ngi fii di liggéeyal sëriñ bi waaye li ñu wax namuñu dara ndaxte ñun de fii nu toog mi ngi dox waaye fan bàyyi tamit mi ngi dox kon daal képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu na nga xam ne sëriñ bi rek a fi ne liggéeyal sëriñ bi rek a fi ne nii sunu sëriñ def nag muy sëriñ Fallu ak sëriñ Moustapha ñoom rek lañ fas yéene roy ñoom de bu ñu déggee ndigal dañuy topp ndigal la rek ba jot jaajëf ja ñun tamit ñu fas yéene di ñaan sëriñ bi mu dimbale ñu ba saa yu ñu déggatee ndigal rek buñ gestoo rek nañ ñu gis ba tax royu ñu kenn ku dul Fallu ak Moustapha te niñ leen gisee mooy man de ba maa ngi bëgg a gimmee ci seen ginnaaw waaye nii laa leen gisee woon ndigalu jot lu ñu wootee ñu ñëw ba ndigal la jeex ñu delluwaat man tamit noonu laa topp seen ginnaaw ndax sëñ Fallou ba mu njëkkee woote fii dëkk déedéet fii Daaru Dimb laa njëkk ànd ak moom ndigal mu am mbocc ndigal loolu nag ba léegi nii fu mu toll rek bu wootee maa ngi ci gannaawam bu dee mbale bi maa ngi ci gannaawam bu dee leneen tamit maa ngi ci gannaawam fas yéene koo roy ne dann sëriñ bi rek te xam ne sëriñ bi doo nga fi nekk waaw nañ góorgóorlu te fàttaliku sëriñ te xam ne li sëriñ bi wax rek yow ku ci talu sëriñ bi rek da ngaa nekk ci jàmm waaye ku ci jaaxle rek sëriñ bi ngay woo kon nag nañ daw dem ci sëriñ ba la ñoo jaaxle te it boo déggee nit naan damaa nekk ci ay jafe-jafe daa nekku sëriñ bi rek
ñun ñi nekk sëriñ bi lañ amuñu benn jafe-jafe suñ dara jafewut suñ lépp a jàppandi waaw yaakaar sëriñ bi doyloo sëñ bi gëm sëñ bi commencé sëñ bi yam ci sëñ bi donc jërëjëf Baye Ndiaga jërëjëf sëñ Kilab jërëjëf sa mbaay bi nga xamante ni ànd nañu ak ñun jotaay bu am solo bii li ngeen ko déggee mu wax muy soññee bi nga xamante ni ñoom ñëpp sax benn wax boobu lañ wax muy bàyyi yitte yëpp ñëw ci liggéey sëñ bi nga xamante ni ku def bëggub sëriñ bi def sa bëgg loolu nag day kàddu yoo xamante ni ñu seetaan jotaay bi war nañ see jëlee lu bari kii mbir mi da koo donn kii dem si école tubaab bi jàng ko kii dem si entreprise yu bëree bëri yoo xamante ni dem na ko fa di ko fa liggéey waaye ñoom ñett ñëpp ñu daje fii tey si benn jotaay di fi liggéeyalee sëñ bi si xam-xam boobu ñu am kon ndaw ñi mag ñi war nañoo bàyyi loolu xel bu baax te ñëw wuy si liggéey bi ndax amuñu lu dul moom kon loolu la ñuy àndaat ak yéen jàll ba beneen yoon incha allah si beneen jotaay bi nga xamante ni mooy li si biir liggéey bi ñu jàll ak yéen feneen wan leen leneen li nga xamante ni ma koy faral di waxee rek forme ngeen daan gis waaye léegi fond lañ leen di wan incha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.